ñi nga xam ni seen wér-gi-yaram dafa sutante ñu tëdd ci hôpital bi nekk ci Koupantoum daanaka ñu ngi ci guddi gu bët setagul ndaxte ci jamonoy nawet di buy taw bare na ci ay salle d'hospitalisation ci maternité bi ak ci bloc opératoire ba daanaka ni ñu defaree dal yi baaxul dafay senn ci seen kaw ci noonu nag ñi nga xam ne ñoo faree ci comité de développement sanitaire bi daal di nag yooxu wàllu artu ci ganam yi gën a teel laata ëllëg si biir ay musiba mbaba kumba dafay dikk moo xam ni dañuy ragal lenn ci mab daal di fay am wala boog courant bi nga xam ne léeg-léeg dañuy dégg ay électrocution ak ndox mi am na ay musiba yu muy jur looloo tax ñoom ñu daal di amal waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi ci jamono ji nga xam ne wër nañu ba nemmeek hôpital bi ci anam yu ñuy dund. Le préfet bind nañ ko le médecin bind na ko moom si boppam tamit def na lu mu war a def bind na mais dafa amagul réponse au niveau central. parce que tey bu ngeen xoolee dal yi bu ngeen xoolee courant bi dafa ñaaw si gis-gis je pense que ne tey Koupantoum mérité wul lii te fi ñu toll nii lenn la ñuy bañ nag. ñu dem toll benn stade bi nga xam ne dara dana fi xew ñaanuñu ko yàlla ñu gàddu seen ay 4x4 wala seen ay 8 ñëw bu boobaa nañ xam ne responsabilité bi ñoom la bu boobaa lépp li nga xam ne population Koupantoum waroon na ko def na ko boobaa ñu xam ne ñoom ñoo engagé seen responsabilité moo engagé wu balaa boobu nag ñu ngi la ñuy artu di artu directement fi ñu toll nii dañuy jéggi madame la ministre mais artu le président de la république je sais que ne yëgul lu xew ci centre de santé de Koupantoum. ci jamono jii nag bëgg nañu nguur gi daal leen a gestu ndaxte nee nañu ki nga xam ne tey jii moom mooy jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram bañ ko defee directrice nationale de la santé dikkoon na amal fa tukkib nemmeeku waaye itam ba tey lu weesu loolu njiitu réew mi ci boppam ba mu doon dem Medina Gounass ba mu taxawee ci Koupantoum am na kuréel boo xam ne yebaloon nañ ko ñu dellu si nemmeekuwaat jafe-jafe yi nga xam ni district sanitaire bu Koupantoum ñu ngi koy dund waaye boobu ak ni si France daal di xëddeem